الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمن المصطفى إلى الكتاب والحديث انصرفا قلبي وقلبي بمن المصطفى جاجف سرين صالح جاجف jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf Mbàkke yaa yeyoo jaajëf yaa fi def lu jar jaajëf moo waral nu naan jaajëf Sëriñ Saaliw jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf yaa waral nu naan jaajëf te maram xelkom jaajëf jaajëf borom màggal gi jaajëf jaajëf Mbàkke yaa waral jaajëf bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al makin wa ala alihi wa sahabati huril mamin mbokki jullit yi rawatina mbokk taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñi ngi nuyu ñëpp te di leen ziar di nuyu suñu kilifa yi nga xam ne dañ leen a fekk ci bërëb bii di giital ci nuyoo bi sëriñ Mamour Touré waaye nuyoo boobu nag mi ngi bàyyikoo ci fondation ànd jëfal sëriñ Saaliw gépp di santaat sëriñ Touba bu wér di santaat sëriñ Saaliw mi nga xam ne moo nu sagalee jëmm ji mu feeñ ci suñu biir di dareete Serigne Touba ndax kat dañoo wax ne képp ko la gën a jege yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo la gën ndax boroom xam-xam yi biñ ne ñëpp xam nañu yonente bi mooy ngën gi mi def waaye nag dañ taa toftal Faatimatu bi nga xam ne yonente bi moo waxoon ne Faatimatu mu doxatoon min nii ne aw dogit la ci man kon képp ko la gën a jege Serigne Touba dañuy jàpp ne moo nu gën rawatina nag képp koo xam ne dafa doon deret ci mag ñi toppoon Serigne Touba Serigne Mor nag ñun amuñu ak payam nit nag boo ko mënta sant da nga koy ñaanal ñu di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba sunu borom sàmm ko te aar ko te laq ko fa yàq dul ak mukk ak mboolem mbokkam yëpp ci barkeb Serigne Touba ndax bërëb bii kat di kër Serigne Aliou Touré te ku ne xam ne ne liggéeyal Serigne Touba mënoo koo lim ci mag ña ko daan def génne ki Serigne Aliou Touré yaakaar naa boo ko tëbee day mel ne nga fekk ab néeg bu am ñeenti tànk te nga xëcc benn tànk ba kon jéng lay def kon nag bu nu Serigne bi dimbalee boole ñoo jëmm ji nga xam ne mooy Serigne Mor Touré muy ànd ak ñun te mënoo koo xàmme kenn ci biir mbooloo mi mboolem lu daara ji def bu dee liggéey mën naa ne mu jiituñ ca bu dee joxe participation it kenn du ko ci ëpp doole
loolu lépp nag day doon ab soññee ci ñun xëy na bu suñu xel gàttee nag mën na noo jàpp ne ñun danoo am garaat ngir ànd ak njabootu Sëriñ Tuubaa liggéey waaye nag ab soññee rek lay doon ci ñun tey loolu lañ ko jàppee ñu ngi ciy santaat Sëriñ Tuubaa bu baax a baax di ci santaat yàlla mi nga xam ne moo ñu ko sagalee Sëriñ Mor mbooloo mi nga xam ne moo di fondation ànd jëfal Sëriñ Saliou ñu ngi lay sant ñu ngi lay gërëm ci yaatal gi ak dalal gi ak sago bi nga xam ne waxtu bu nekk yaa ñu koy woon ndax fu nit mën di jógee gis ñu doon mbooloom góor ak mbooloom jigéen ni ma koy léeg-léeg di faral di waxee rek ku ne xam ne ne mbooloom góor mbooloom jigéen fu ñu leen fekkee rawatina ñuy ay ndaw faw am ca baat yoo xam ne nii mënta ñàkk depuis bi lislaam tàmbalee ba tey fu ñu fekk mbooloo jëm caa def ay yàq waaye nag buñ nee mbooloo mee di Sëriñ Mor Touré ma nga ca di surtout Sëriñ Aliou Touré loolu yaakaar naa moom doy na kiiraay kon nag ñu ngi koy sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax moo tax nag bi nga xamee ne sunu borom boole nañoo yow mi ba tey waxtu bu nekk doo deñ ci di ñu ñaax ak di ñu jàjj ak di ñu teg ci aw yoon ndax dañ ne mbooloo saa fu nu àndee mënta ñàkk ñu jiital kenn ndax Sëriñ Saliou mi nga xam ne li ñuy liggéeyal daan na faral di wax naan léeg-léeg de ab saxaar mënta ñàkk ab bopp boo xam ne moo koy lonk léeg-léeg nag la nekk ca ginnaaw nekk waga ya léeg-léeg bopp bi nga xam ne moo ko lonk waga wi dina sëf loo xam ne moo ko gën a riis fopp ndax waga yi mën naa sëf or mën naa sëf jamaa waaye nag su boobaa ab bopp rek moo ko lonk kon mbooloo mënta ñàkk ci ab kon nag njiit mënta ñàkk ci mbooloo waaye nag yow soo bokkee ci biir mbooloo ma mel ne dañ la caa jiital waaye ñun jiitañu wuñ la ñun xam nañ li ñu Sëriñ Tuubaa booleel ñu ngi la jox sa wàcc waaye baax a baax te di la ñaanal te ñu ngi sàkku ci yow ñaan ci barkeb sa maam bi nga xam ne moo waxoon Sëriñ Tuubaa ne ko mag ñi doyal nañ joxal ndaw ñooñu mu tuddoon yàlla nañ ci bokk ci barkeb Sëriñ Tuubaa kon nag ñu ngi wàcce sunu kàddu di jéggulu wasial kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir wa xalbi arsida saddid lisaani nawwir zanaani safi amaani wa sidd baraa'i jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul jërëjëfe Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul jaaraama Cheikh Aliou Touré borom barikàlla Mbàkke joxal ndaw ñu mag ñëpp doyal nan mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu bokkal Serigne Touba te pas-pas rekk tax noo ngi am mbégte mu yaatu ci di leen nuyu ak di leen ziyaara nuyoo boobu ñu ciy jiital jëmmi Serigne Touba ci sunu kanam te mooy Serigne Mountakha Mbacké Bassirou di ñaan yàlla mi nga xam ne lu yëngu moo ko yëngal kéemtaanu gudd fan nga nekkoon ci yonente yàlla Nuux mu wane ko ci Serigne Mountakha dëgg Serigne Touba mooy Serigne Mountakha yàlla na fi yàgg te it bis bii li muy rëy pas-pas bu ci murit am rek benn la war a doon mooy mboolem lu ma fi liggéey bu dee yàlla rus na Serigne Touba yàlla na ko nangu bu ko nangoo yàlla na ko def fayuk Serigne Mountakha yàgg fi loolu rek moo war nekk suñu bëgg-bëgg kàddu yi nag lu gàtt lay doon ndax fi jamono toll ak fi doomu aadama yu jóge lii jënn jëmm rek moo ko mën a am muy Serigne Touba kenn moo ko mën a am ci àdduna bi muy Serigne Touba woote bu xat ñëpp wuyu si jënn jëmm rek moo ko mën a am te wallaahi ñaar du ko ci fekk muy jëmmi Serigne Touba ji ne kenn xamul noo ko def kàddu yi nag ci sunu jëwriñ Serigne Mamor Touré ñu gën koo xam ci borom Touba jërëjëf ma ni ko du yow rek yaa ko bëgg de ñëpp ñu naan borom Touba jërëjëf moom moo ñu jox ndigal ñoo ngi jëfe ndigalam lu ñu fi wax mu gudd mu gàtt mu rafet mu ñaaw ndigal rek lañ fas yéene jëfe xamuñu mënuñu amuñu dàq ñu fee wax it waaye dañoo bëgg a defal tawfeex rek moom nee na mi ngi jiital kaddu yi Serigne Sidi Mokhtar Touré di Serigne Ñomre Touré Serigne Mor nee na kaddu yëpp mi ngi ko jiital ci jëmm ju tedd jooju di sunu wayjur ndax ëtt bi ñu toog daa bokk ci pàkki Serigne Touba yi ñu tudde al Baqatul Mubarak bi daf ci bokk
tuddee ko Serigne Dame Abdourahmane Lo ci ndigalu Serigne Touba fii daaray Cheikh Aliou Touré rek la kon wàccuwaayu murid yëpp la. Serigne Mor nee na mi ngi commencé kaddu yooyu ci ginnaaw bi mu amee ndigal ci Serigne bi di jaarale ci jëwrini kër gi wa aatul buyuuta min abwaabiha foo mën a aw wala foo mën a jëm awal ca buntu ba boo bañee ñu jaawale la akub sàcc. fii dafa am jëwrin muy alxaaji Serigne Niis Touré mooy jëwrini kër gi Serigne Mor nee na ci ay kàddoom lay sukkandiku di nuyu magam yi fi nekk yëpp ak rakkam yi ku ci mel ni Serigne Cheikh Touré mi toog ak Serigne Moustapha Touré ak Serigne Abdou Sama Touré borom baax ak ñi fi toog ñëpp ak Serigne Cheikh Touré xalifa Serigne Mbacké Touré ñëpp ñoo ngi dégg kàddu gi. Serigne Mor nee na mi ngi wax ci seen tur ñoom ñëpp ngir fas yéene joyal ak cantam ci yéen. nee na mi ngi jiital jëmmi cant gi ci Serigne Touba ndax ñun Serigne Touba rek lañ war a sant sëñ Mor sant ñëpp sant sëñ Touba rek moo wóor ñun kenn rek lañ ameel njukkal muy Serigne Touba amantul ñun amuñu kenn affaire ku dul Serigne Touba ndax lépp moom la lu fi yëngu rek sëñ Bamba la. nee na ci biir ànd wala fondation ànd jëfal Serigne Salihu Serigne Mor nee na mi ngi leen di nuyu di leen ziyaara. Cheikh Aliou Touré ak Serigne Saliou dañoo am ay liens yoo xam ne moo leen boole ci ndaw ñi ndax pas-pas bi Serigne Saliou Mbacké amoon ci ndaw ñi daa fekk Cheikh Aliou Touré am ko ba wuyu ji sunu borom moo di ndaw ñi xettali ko moo waral bi Serigne Touba di séddale mu ni ko ñun doyal nañ te yoonu murit yemul tey te li yàlla gën a bëgg mooy ay ndaw te ñooy mujj ñooy ñëw te yaa ngi séddale rek te tôt ou tard ñoom dañuy agsi jox leen seenub añ. Serigne Touba nag daal di ñuy defal xaas ñun ndaw ñi xaas bi mooy ku ne mën na laa mag ci Serigne Touba mais kenn gënuñoo bëgg Serigne Touba ku ñu mag jëlal mais gën a bëgg duñ ko bàyyee ak kenn ndax Serigne Touba kem loo ko gën a bëgg rek di gën a am ay tawfiq moo tax mag ñu waaye dañu ko gën a bëgg. Serigne Saliou tamit mujj ci xilaafa gi ci doomi Serigne Touba mu laaj ndaw ñi ngeen xam ne ñoom ñëpp dañ fiy jóge te ñoom ñooy dese liggéey bi mu sol leen kattan sol leen wërsëg moo waral bis bii tey kattanam googu mu ñu sol ak wërsëgam googu mu ñu bijjil moo waral bés bii tey Serigne Saliou kon ànd ba ànd jeex jëfal Serigne Touba moo ci gën a wóor bëgg ba bëgg jeex bëgg Serigne Touba moo ci gën a wóor te ànd jëfal Serigne Saliou mooy ànd jëfal Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaye nag pas-pas moo am solo bi may génn ci sëñ bi sëñ Mor di ma woo wallaahi la mujjee wax ci pas-pas la ko teg te nee na Serigne Moustapha Bassirou moo ko daan wax bu nee ko diw baax na mu ne ndax am na pas-pas innal fawaida xalal xaqaid njëriñ yëpp moo ngi ci pas-pas yi kon pas-pas moo am solo ci am murit jëf ji lu mu rëy rëy bul ko gis loo jëf wan ko ginnaaw xoolal bu baax ñi àndoon ak Serigne Touba ñoom ñoo gënoon a métti jamono pas-pas rek moo leen jàllale yoonu Serigne Touba wi lu nekk am na fi waaye pas-pas rek moo koy jàllale bés bii ak jamono ji pas-pas rek ko mën a jàllale te ki ko woote day borom pas-pas kenn ëpp ko pas-pas ci Serigne Touba buy wax sax day lox ngir jëmmi Serigne Touba ji Serigne Mountakha kon ñun bu ñu roy dara nañu roy pas-pas Serigne Touba bi muy woote ci Mbacké Kajoor borom pas-pas yi la doon woo borom pas-pas yi ñoo ko wuyu si moo tax ñeen fukk rek ñoo fa jaayante ndax yoonu murit ay parti la Mbacké Kajoor Mbacké Bawal Daaru Salaam Touba Ceen Jolof tukki bi ñibbisi bi gànnaar ak Ceen Jolof ak Njaaréem Mbacké Kajoor ay étape la Serigne Touba yoonam bi boog woote bi ay étape la ku ci ne ak fa nga waaye ñëpp ay boromi pas-pas lañu te mbooloo it mu toll nii ànd ngir di liggéeyal Serigne Touba Iblis moo ngi ci seen biir Iblis nag moom yàq moo ci gaaw la mi njëkk a wax da ngay fal jëwrin mu ni kii matul jëwrin gaa yi commencé di débat sa waay kii waruñ koo fal jëwrin matu ko booba Iblis mu ngi yàq lu bare jëwrin du ci ay at du ci dara Serigne Touba mbooloo moom tànn dina teg nit ca kanam Serigne Touba moo dirisi lépp kenn defalul Serigne Touba dara pare na bu yàgg ndax tagg na Rasulullaay ba yàgg Serigne Touba wëlbatiku tagg boppam ni wa misaal yi faataa ku mel ni man faat na
xam nga ñun ñoo fi nekk naan ay kenn Serigne Touba moom nee na ku mel ni man faat na kooku moo ñu ëpp fit ci boppam ñun yi ni ragal a wax ak buñ ko waxee di ci xalaat Serigne Touba wax na ko bu yàgg afra dëniyal baax yi li wajhihil karim sunu borom moo ma kennal man Serigne Touba gars yi di wax mu ni samam kem faat na ku mel ni man dootul am kooku bëggut ak ñii sëñ bi ñeme na ci lim nekk yow mi koy liggéeyal amal pas-pas boobu ak fit woowu liggéeyal Serigne Touba moo gën a jafe ndax dañ naan du fi amee nga ni dina fi amee ñu taxaw xéer la lépp nañu dellu ci pas-pas Serigne Mamar Mané Ndiaye lan la ko tubaab bi waxoon di nga bàyyi Bamba ci nii wala ci naa yaa ngi ña nga àndal ñoom sëñ Babacar Cargaan lu mu ko tontu kàcc nga folli la tey tekki sa ndombal tànk moo gën a yomb lii nga wax ñoo lànk nañu dellu ci pas-pas ñun pas-pas rek moo nu mën a jàllale du leneen ndax Serigne Touba ñun mënuñu koo fenal loo xalaat ci lu baax rek waxal Serigne Touba moom ak mbaaxam ëpp na doole lépp lu ñëw ci sa xel te baax rek ne la Serigne Touba la mënuñu koo fenal ndax mbaaxam gi daa sut lépp ëpp doole lépp loo wax ci lu baax bu ko nit weddee Serigne Touba raw na loolu ñun Serigne Touba mënuñu koo naral sunu borom moo ko pareel lu sam xel daj ci lu rafet rek xottil mbubb mi jox Serigne Bamba moo ko yeyoo du kenn Serigne Touba du kenn juróom-ñaari at a ngi ci géej kum doyu dara dootu la doy juróom-ñaari at nga def ko ci ronu màngo tubaab bi mbaaral la muy taw nga sëgg ci alxuraan ngir bañ mu tooy yaa kitaabal karim nañu dellu ci waajooju dañ koy xalam Serigne Touba nañu weddi ko xalaat buñ bëggee jariñ boo ko xalaatee rek xam ne amul am nawle te du ko mës a am ñi xam naxwu grammaire ñoom ñëpp li leen gën a jaaxal mooy mbindam mi ndax ba mu fi jógee ba tey université boo xalaat ci wàllum arab ci àdduna bi ña ngi fay dugal xasida Serigne Touba yi di jéem a corriger grammaire bi nga xam ko ak nga ñàkk koo xam waaye mosuñoo génne benn way bu dàmb Serigne Touba rek moo am loolu 7 tonnes 500 te kenn mënu koo corriger muy salaatu shitta bi matxi shitta tatihi bata matizay muy 6 mois ma koy tagg 6 mois may julli ci moom fii ka sexe bi waxeet maanaam dem ñëw mooy ñun li ñuy dund minal xadimi ilal xadimi ñun Serigne Touba rek lañu war a dund billaahi wallaahi tallaahi li mu ñu defal daf noo jomm waaye nag sant yàlla rek ndax ku gis mbooloo mi ak détermination bi ñu àndal xam nga nit ñi lu ñu jur Serigne Touba lañ ko yéene kon yow mi dund na sa xel dal ci boo deewee yoonu Serigne Touba wi day yokk ndax ñun ñi ñëpp ay xaadim rek lañ bëgg a am te dañ leen a bëgg a teg ci aw yoon ngir ñu liggéeyal Serigne Touba kon boo gisee mbooloo mi rek na sa xel dal bu baax nga xam ne ñawoon njaareem ñoo meññ ñi fi tey ñawoon Ceen Jolof ñoo yilif ñi fi tey ñun ñii nag ñoo fi bàyyi ñeneen kon yàlla na lépp wéy ànd bi nag leen rek moo ko mën a dooleel fulla fayda ab ànd bu nu wootee réunion demal moo gën nga toog bu nu tënkee ba pare nga ne ànduma ci damaa ñëwul rek mais bu ma ñëwoon loolu duma si ànd sa waay da ngay dem bu gaa yi décidé ba noppi nga ni man moom dinaa joxe sama cotisation mais xam nga li ànduma ci yow da ngay tardé sa bopp rek loolu mooy innal munafiqina fi daraki asfali min an naar walan tajida lahum nasira kooku mooy nafiq da ngay nekk ci li ngay ne ñu xam la ci Cheikh Ibra nee na fa nu jëm kenn moo ñu fa sonal ñun góor yàlla yi ñu ne ko mooy kan mu ne naat daa weex tey ñuul suba kon doomu aadama bi wërta dox ci diggante musabsabiina bayna dalika la ilaha ul duñ xam lan la li ngeen ne identifié wu ci ñu xam la ci fondation ànd jëfal Serigne Saliou dañoo woote réunion képp ku ko mën na dem te lu ñu décidé ni ngi ci ànd waaye bu fa baatu ginnaaw am ànd dimbalante yërëmante te yàlla rekk tax ñu xool yërëmande Serigne Saliou jëm làmboo woon toog di jooy ngir mbindee fi Serigne Saliou bi mu toogee xasida gi njëkk a jàng mooy rabbi bi maa yasrahul azana xarfa jaa وزري يا
ummatal Mustafa an kulli mafsadatin wal tarhamil xalqa yaa man zaddahum badaa hut ummatal Mustafa moom dafa gore xam na ni moom yiliful murid yi adduna bi yëpp la yilif moo tax du fi nekk naan ay murid yi kese moom bir na ko ni moo yilif adduna bi mais ñun ñoo bëgg a bañ ci yu amul benn njariñ sunu borom lépp loo xam ni dafa yàqal xeetu Muhammadu Rasulullahi àndale leen ko te nga yërëm sa mbindeef door ne yaa maalikal mulk suñu borom ni Seydina Jibril woote boobu de musuma koo dégg de yaa maalikal mulki tey laa ko njëkk a dégg daa di ni ko nag yaa maalikal mulki Serigne Touba ji maa ngi koy yemale ak yaa xayu yaa xayoom jama Seydina Muhammad waxoon ca Badar jige ko lu mu laaj na nga ko jox Serigne Touba dolli ko ni ko yaa maalikal mulki yaa man jallaxan xawadin ñu jàpp ne danaa na muridi koy mu ne irham jamial wara nga xam ni waraa moom moo jeexal mbindeef loo laal rek waraa la loo laal lu sa xel daj waraa la téléphone bi sax waraa la loo laal waraa la Serigne Bamba te jàpp na lu ne lay wax yaa maalikal mulki yaa man jallaxan xawadin irham jamial wara mu ne fan la ko waxee moo jar a xam mbaaxaal moo ju tëkku Serigne Touba ni day yàq këram gi ci ancien garage mag ñi jaaxle ni ko mbaaxaan lu mu wax dina ko def te ñoo dimbali rek nga kar ko ñaan njëkk Serigne Touba daal di taalif xasida gi daal di ni képp ku sam noon jige nga tari ko mu wedam loolu la ko sunu borom fayee keroog maanaam xoolal jamono yooyu ak tey Serigne Saliou toog njëkk koo jàng ngir lan ubbi adduna bi wallahi Serigne Saliou xasida gi njëkk a jàng ci bi mu doonee Serigne Touba moo ubbi adduna bi parce que lambatuwul li muy def Serigne Touba ko jur xam na bu baax ki koy defloo ak lam koy defloo mu ñëw daal ni ko nag jox ma ndaw ñi lépp loo defoon ci mag ñi ma def ko ci ñoom mag ñi xalaatal Cheikh Aliou Touré barikalla wallahi li mu daj ci kër Serigne Touba door a wax barakallahu ko la ko waxoon nga jooy waaye musu koo gis musu koo xalaat xam nga lu mu bëggoon benn martaba la bëggoon te mooy al muridun sadiq mooy martaba bi gën a kawe ci martaba yi mooy martaba bi nga xam ne Serigne Touba rek moo ko yor moom la Cheikh Aliou Touré barikalla doon sàkk waaye ba mu ko amee la ni Serigne Touba nag jërëjëf Mbàkke ndaw ñëpp mag ñëpp doyal nañ joxal ndaw ñi moo waral tey seen jataay bi ci ëttam bi lii lenn la ci këram yi fu nekk Serigne Touba fay na ko fa Serigne Touba moom lu waaye gàtt gàtt ab dëgg xam ne du defar jëmu deret lay defar moo waral tey sëñ Mamour Touré mel ni ci seen biir defaru Serigne Touba moo yëmut ak dara defaru Serigne Touba yëmut ak benn defar moo dàqa defar tey moo gën a assuré kon nañu dëgmal Serigne Touba te muy dëgg ci ñun nax ba nax jeex nag nax sa bopp ci gën a bon mooy di tudd Serigne Touba te wóor na ni fasoo ko ci sa xol kenn mënu koo kennal comme ni ma ko waxee woon ndax yàlla ko def ba noppi bëgg ak gëm ak jëfal rek lañ ko mënal Serigne Touba danga koy bëgg di ko jëfal ndax Serigne Fallou Mbacké daa bind ni yaa raiman misla cheikhi ma lan fa lasta taraahu yow mi jug di wëri ku mel ni Serigne Touba toogaatal amut faat na Serigne Abdourahmane Mbacké ne ko hubbul xadimi ala sudaani muftaridun isharara shuda min reqil mu dillin bëgg Serigne Touba ci ñun nit ñu ñuul ñi farata la comme julli bu du woon ak Serigne Touba ci sànkute la ñu deewee ndax Serigne Touba nee na mag ñi demoon nañ ci ak sànku ba buñ gisee ab tubaab jàpp ni malaaka lan gis wa minhum man irra an nasraani yasabuhu malaikatu rahman boo gisee tubaab képp jàpp ni am malaaka ngi Serigne Touba moo fi jëlee yooyu Serigne Touba moo fi indi ñu convoqué leen Nations Unies nga sol baylaat ak maxtu ak i marakis bu doon ak Serigne Touba duñ fa sax am accès ba fay dem kenn du Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul kon nañu ànd te yàlla rek tax te muy dëgg nanu ñime ndigal ñun mënuñoo am pas-pas bu gën a kawe mag ñi Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Mut Jaw Paxa li ñu daj ñun mënuñu koo daj ñun ci liberté lañ nekk dañuy sangu ba set sollu jot dem doxi suñu soxla di liggéey di am xaalis te mag ñi amuñu ko woon addee gi Serigne Touba njëkk a laajte ci jumaa ji ñaar fukki dërëm la ak juróom-ñett te mag ñi dañ doon bay ba mbay jeex ñu am ab dërëm di ko jox Serigne Touba Khadim Rasoul ñun nañu delloo suñ xel foofu Cheikh Aliou Touré barikalla bi ko Serigne Touba di liggéeyloo këru njaareem ci atum 1915 booba du woon tey te booba kër gi presque mat na 1000 mètres presque 600 mètres Serigne Touba ni ko Aliyun mu ni ko Mbacke mu ni ko bëggatumaa gis kenn war dara di ma tiim Cheikh Aliou Touré liggéey kër gi ba mu yegg Serigne Touba wër ko ni ko ku ko wër sa yaram araamal na sa wara booba du woon tey
te booba fu nekk la daan dem di uti ay bant di ko liggéeyal Serigne Touba. mag ñi daanan toog Serigne Touba yebal ay naar ci ñoom benn ci Cheikh Aliou Touré di leen joxloo ay addiya ñuy lamb ay addiya di ko def addiya rasulullahi. ñun mënuñoo def dara ba mu war a suñu bopp. murit ndigal day jëf jéggi. na ko fay gis ko ba génn. ku baax donc kon pas-pas rek la sëñ bi ni nañ ci soññee pas-pas wallahi da ngeen a am pas-pas. adduna bi yëpp lañ tiital ci yu amul benn rendement ngir bëgg a fekk liggéeyu Serigne Touba bi te loolu mënta ne. Serigne Touba nee woon na bi yataxallaqa lasina aslamu min jinni xasri koo xam ni yow jinne yi yow yaay seen Serigne bu nit ñi bañee ñu jëf. Serigne Touba nee na man bépp jinne boo xam ne gëm na man maay sëriñam. kon nañu delluwaat ci pas-pas te yem ci mbindam mi. ahtaaniyal muhti aji joxe ji tey maye di sunu borom moo ma may ci daraja Muhammadu Rasulullah lum la may mu ni barakatal qur'ani wal hulumi waxaada yumnaha ila ta'limi ila tawalifi yaqudullahu asrara la ilaha illa allah. kooku war ngaa ànd ak moom di ko imaginer di am lenn looy ragal. lu ñu la woo ci Serigne Touba donte ay nax la defal nax ba nax jeex ñu lay nax ci Serigne Touba te ngay def te muy dëgg ci gën a yomb ndax Serigne Touba moom naxewul. buñ may tudd di tudd keneen suma sañoon de kër yëpp doon benn ba ma àtte jàmm simaamul wara xasri ladallahi fi yedd wa ma rumtuhu min malikin xaada bil ani lu nekk lan ñuy waxal ak ñoo bëgg événement nii yow nooy def ba doo bëgg événement yow weer woo dugg Serigne Touba am na ci ndam doo ko feete yow weer woo dugg am na ci ndam ak ñoom ay lu rafet yow àjjana Serigne Touba ko moom doo dund lu rafet fii ñun amuñu lu ñu mën a yaye luñ la waxal rek li ma waxoon léegi loo xalaat mu jekk rek neel Serigne Touba moom rek moo ko yeyoo barke Cheikh Amadou Bamba loo fi xalaat ba naw ko Serigne Touba moo ko yeyoo seen ànd bi na gën a sax ngeen lal ko ci dëgg bu ngeen demee ba yàgg ngeen toog xalaat seen digganteeg Serigne Touba li ngeen defoon daaw ak ren yan résultat la jur ku liggéeyal Serigne Touba 1 an gisoo résultat mën ngaa bàyyi ndax Cheikh Aliou Touré barikàlla 24 heures la def kër Serigne Touba mu seexal kon kooku ko ànd ak moom 1 an gisoo résultat mën ngaa seeti keneen Serigne Touba moom yorul ab dig bu muy àppal nit kem nu sa pas-pas tollu rek dala koy daal di jëfale noonu moom comme daa pare moom ci nguuru suñu borom gi ci lay fay di tibb di joxe loolu la ko suñu borom fay dal la ne yàllaahu ala muhammad wa qaadani ahmaduna li samadi ban ko tegtalee rasulullahi mu dem ba yegg dañ ko wommat indiwaat ko ba ci yàlla suñu borom ni ko loo bëgg mu daal di ne ko nga jël sama jëmm ji def ko sa jëmm ji suñu borom ni ko fekk si naa la ci moo waral Serigne Touba waxuma Serigne Touba waxuma doomi Serigne Touba waxuma seexub Serigne Touba mais sëñ Mamadou Touré képp ba la dogalee da nga koy gis xam nga lu ko waral Serigne Touba moom moo fa nekk day tibb di joxe wallahi kon sëñ Mamadou sëñ Moustapha Touré mii di sa rakk mu ni ñoom dañoo jóge ba ginnaaw ngaay beesal seen yéene ci bis bi te it bëgg nañoo dellu lim na ay dëkk yu bari fii ba ngay mbooloo mu bari jóge nañ fa ngir sa jëmm ji ngir ñëw ci bis bi ngir dundal ko ndax Serigne Mountakha moom bu wootee mooy istajiboo da'watul Mountakha rek nañ wuyu ji rek nee na nag moom dafa wuyu si ak mbooloom te it di sëtu Cheikh Aliou Touré barikàlla comme yow kon moom naw na sa liggéey naw na sa jëf te it mbooloo yëpp fi ñu jóge sore na jëmmi Serigne Touba mooy géejug lem kenn mënu cee wax foo sëpp sa baaraam rek foofu baax na Serigne Touba loo ko waxal yaayoo nag wallahi amul tiit amul ragal luñ la mën a wax neel jërëjëf bëgg naa Serigne Touba loolu rek mooy tontu bi fi des ndax mboolem ñiy contre Serigne Touba ak mbooloo yi koy liggéeyal ñëpp ku ko ci sa bàyyi amoon nga toog ci sa wetu bàyyi di ko encaissé amul ma dem ak a ñëw ku ko ci amoon ni ko waa kër Serigne Touba amee doo génn da ngay toog ci sa wetu bàyyi yoral ko ay dallam Serigne Touba nag wax dëgg yàlla képp ku koy sonnal te mënoo jëriñu war ngaa xoolaat sa bopp ab ànd nag lenn rek moo koy dëgëral mooy dëgg alxaqu saabit dëgg te it lépp loo xam ne mbooloo mi décidé nañ ko nga ànd ci te beesal sa yéene te ngay natt sa diggante ak Serigne Touba te ñu moytu ci biir mbooloo yi di jëwante ndax jëwante ci biir mbooloo bu seennee rek dina yàq lu bari nañu la lépp ci dëgg lu dul dëgg du yàgg alxaqu min rabbikum maa ngi tubb bu baax nag mbooloo mu mel ni yéen yendoo liggéeyal Serigne Touba man ma yendoo taxawaalo ba pare tiimaan leen di wax man bir na ma ni li ngeen jëf fii nii wallahi jëfuma ndax seeni alal ngeen jël te it julli ak am solo
mais Serigne Touba nee na ci Masaalikul Jinaan benn tibbum ñam nga def ko ci biirub waaju xiif moo gën tabax junni juma tey murid yi yendu buuxante yëpp yéen leen xont loolu doy na sëkk résultat ndax julli dafa am fu mu la war a fekk am fu mu la war a yóbbu am ci lu mu la war a jële inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar waaye jullit boo xam ne day naan sàngara jullit boo xam ne day sàcc jullit boo xam ne day jëw jullit boo xam ne day fen te Serigne Touba ni wa tarkul kazibi yaa ixwaanu afdalu min tilawatil qur'aanu bàyyi fen moo gën jàng alquran bàyyi fen ba not moo gën jàng alquran kon defe naa julli li muy am doole Serigne Touba nee na nga jox nit benn tibb mu def ko ci biiram bi moo ko ëpp doole te tey ay junniy doomu aadama ngeen dundal loolu nag ab résultat la ndax mag ñi xiifoon nañ de ci yeen Jolof mag ñi dañoo xiif ba Serigne Touba day jël satal ak ndox jël kubéer gi jox la nga naan jël tibb cere mooy sa dund ci 24 heures bi ndax xiif maanaam loolu di woon ak wilaaya de dañoo amul woon lu ñu lekk jamono fa tolloon buñ ñëwaatoon duñ daj loolu de lii ñuy daj la ñuy daj kilim yi ci la ñuy dund loolu du woon ak wilaaya Serigne Touba moo leen doon tarbiya ak a tarqiya ak a tasfiya ndax ñetti baat yi Serigne Touba rek ko fi indi tarbiya tarqiya tasfiya moo tax étape par étape boo àggee ci tasfiya nag loo wax suñu borom def ko mag ñi foofu lañ àggoon ñun yàlla nañ yegg foofu bàyyi jégalu bu baax. الكتاب والحديث انصرفا قلبي